nañ ko daal di dindi ñii naan nañ ko fa daal di bàyyi moom nag lu mu bëgg moo di ñu daal di dindi rek loi d'amnistie bi ngir rek daal di mën lijjanti problème yi nekk ci réewum Sénégal muy wax ne rek violence taxu leen a jug waaye itam dara taxu leen a jug lu dul rek soññi état bi mu gën a taxaw ci mbir mi te xam ne rek jamono ji Sénégal am nañ yaakaar bu baax baax ci ñoom. mu mel ni rek waxam jooju daal daf ko daal di côté cher waaye itam ca buntu assemblée rek ba mu taxawoon doon amal point de presse. mu mel ni rek waxam joojee tax rek ñu daal di koy démb moom Abdou Karim Gueye xurum xaq mi nga xam ne rek saa bu nekk dafay daal di génn di wax moom mii le ginnaaw rek bi nga xam ne daal na ñàkk son poste de député bi nga xam ne daal na koy bëggoon di wax ne rek moom dafay dem ngir daal di xeexal diine ji moom loolee la xamle woon rek doon def ab cagnotte sax doon laaj amoon lu toll ci rek 200 000 waaye mu mel ni rek la mu bëggoon sax amu ko. tax rek muy génn di wax ñeent sénégalais di wax ne rek loolee daf koo naqari tax muy def li muy def mu mel daal ni ki démb teg nañ ko loxo ci kàddam yooyee mu yëkkati woon ak waayam joojee mu àndaloon ñu wax ci keneen mu di Barthélémy Toye Dias moom nag jamono ji Sénégal yi daal la ñu bëgg moo di ñenn sax ci Sénégal yi certains de ces Sénégalais la ñu bëgg rek moo di mu daal di démissionné ci mairie bu Dakar boobee ndax kat jamono ji nekkatul ko xam ne rek jamono ji ñoom ñenn ci Sénégalais ñu ngi koy daal di jox bopp wala sax ñu koy diglu mu mel ni rek ñoom daal jamono ji dañ koo daal di xeeb ci ay kàddu yoo xam daf ko yëkkati saa bu nekk moom mi nga xam ne moo fi nekkoon. Ousmane Sonko mooy doomu ndayam jamono ji nag mu mel ni loolee daf caa daal di génn ba seet rek moom Barthélémy Toye Dias mi nga xam ne ginnaaw yàlla bu nekkee meeru Ndakaaru Ousmane Sonko moo tax mu mel ni sax Macky Sall taxawoon na ci pexe yi jëlee ko ci maire boobee waaye mu mel rek Sonko ñu déggoon kàddu yi nga xam ne yëkkati woon na ko mu di Barthélémy Dias maire bu Ndakaaru bi kenn du ko fi jëlee moo fi nekk kon daal jamono ji moom. ñenn ci Sénégal yi la ñu bëgg moo di mu démissionné boobule poste de maire daal di fay jóge ndax kat nekkinoo mu nekkee daal ak wax ja neexu leen benn yoon jërë ngeen jëf.